na loxoom waaw Bamba Thiam waaw waa diaspora waaw Sa Touba moo ma jur ci gaño gi gaño ni ma nduróog moom dafa Sa Touba yi gis nga samay lex yi Sa Touba moo la jël ci moo ma jur ci gaño gi dama ne dégg naa dañu daan rey mbër mais reyatoo kenn barki Seydina dinaa fi dóor mbër mu dee ma jël sama peel bu mag beeg bu ndaw wax ko ba mu xóot 9 mètres ci suuf ma suul leen dañ la fee wax ñetti combat nga ne jëloo kan ak kan man ñi ma bëgg a bëreel sama combat Cheikh na gars yi sori na sa combat kan Cheikh na gars yi sori na waaw may ma ñeent ñi su ma leen amul ci lamb am naa visa 10 ans damay dem États-Unis promoteur sori na ci sama combat Tidiane Faye Issa barke yeneen bi lii sama objectif la fii dinaa fi dóor mbër mu dee ma jël sama peel bu ndaw beeg bu mag bi wax ba mu xóot suul ndeem 4 mètres 50 laay mesure sama loxo bi 3 mètres 95 yow lan ngay lekk sama longueur biir bi 9 mètres la xóot waa déglul bu baax li ma sama longueur biir bi 9 mètres sama largeur biir bi 4 mètres 40 man namp 9 ans wala 9 mois de 9 ans yaa may dégg fii loolu sama objectif la dinaa fi dóor yow kan moo la jur ci gaño Sa Touba alba maa ngi koy seedal waa adduna bi léegi Sa Touba mooy sama baay moo ma jur ci géño gi Sa Touba mooy sama baay moo ma jur ci géño gi amul doole non kii ñii dañoo bëgg du ma fi bëre benn boy di ko rey man bëre ma benn boy di ko rey ci stade maa ngi cour des grands ama seen ñoo ñu bëre wala Boy Niang wala Ama Baldé déggoo ma maa ngi cour des grands dama fi laal benn boy di ko rey man moom lay xam sa yaram daa baax yow jàmm maa ngi ñoo ànd barke alxuraan sama baay ji moo ma jur ci géej gi baal sama papa ji waaw nañ dem Sa Touba moo ma jur waaw sama copain